بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit di ñaan azza wa jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi te ñu war a jël xadiisu abi ubayda ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. an abi ubayda ibnu jarah radiyallahu anhu qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man anfaqa nafaqatan képp ku dépensé ab dépense képp ku génne joxe faadilatan dépense bu am solo fi sabilillah mu ko def te yàlla rekk a tax fa bi sab'i mi'atin dina am yàlla dina ko fay juróom ñaar téeméer ci ay tuyaaba. wa man anfaqa ala nafsihi wa ahlihi képp koo xam ne nag yaa ngi dépensé ci sa bopp walla ci sa njaboot aw aada maridan walla nga seeti ku feebar aw ma zaada aw maza aza walla nga dindil ab lor ci ko mbedd mi fal hasanatu bi ashri amthaliha yow di am nga fukki tuyaaba. wa sawmu junnatun koor ab pàkk la maa lam yaxriquha feek kooku yàqu ko. wa man ibtalaahu llahu bil balaa képp koo xam ne yàlla nattu na la ci jàngoro fii jasadihi ci sa yaram fa huwa lahu xitta lool di ab teggeeku bàkkaar la maanaam dafay effacer ab bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne génne nga joxe bu am solo te yàlla rekk tax nga def ko ci yoonu yàlla yow di am nga juróom ñaar téeméeru tuyaaba. waaye koo xam ne tamit daa dépensé ci boppam walla ci njabootam mu nekkoon lu ko war kooku tamit dina am tuyaaba ju bare bari. walla sax mu seeti woon ku feebar walla mu dindi lor bu nekkoon ci yoon bi yàlla dina ko fay yàlla dina ko fay fukki tuyaaba lu tol noona. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne koor de pàkk la koor de défense la dafay dox sa digganteeg safara te xam nga safara ay bànneex moom moo ko wër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne soo wooree safara dafay dox sa digganteeg bànneex day dox sa digganteeg tamit safara moom koor day dox sa digganteeg safara feeg nag yàqoo sa barrage bi. bokk na nag li yàq barrage mooy ngay jëw walla ngay wax lul dëgg walla yu ni mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci mu ne
képp koo xam ne yàlla nattu na la ci sa yaram moo xam dangaa feebar wala yu ni mel xamal ne loolu bàkkaar la bu yàlla di tegg ci sa jëmm ji bàkkaar la bu yàlla tegg ci sa yaram bi kon nag tey mu nekk xadis bu am solo ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñu rëcc rëcc haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina